xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Waly Diouf Bodiang di àddu ci Macky Sall ci jiite gi nga xam ne bëgg na koo jiite l'ONU. Candidat à la présidence de l'organisation des Nations Unies, Macky Sall ci boppam nag daan nay jàll première étape bi te amul benn soutien wu réewam bii di Sénégal. Directeur bu port de Dakar bii nag di ab fidèle bu Ousmane Sonko di Waly Diouf Bodiang, ancien président de la République du Sénégal, ne dirigera jamais l'ONU. maanaam nee na ki nekkoon jiitum réew bu Sénégal nag du jiite mukk ONU. mun nag di nga jiite ONU de bu fekkee dem nga am na li nga xam ne moo di sawara. Tu dirigeras l'ONU s'il y en a à en faire. maanaam bu fekkee sawara moom ONU am na fa di nga ko jiite. A déclaré l'ancien inspecteur des impôts et domaines lors d'un entretien avec Jeune Afrique. La triche et les coups fourrés ne passent pas à l'ONU. Un candidature traînant 80 martyrs n'a aucun sens de prospère, déclaré déjà Waly Diouf Bodiang sur les échanges de Macky Sall à l'ONU. Pour l'heure, l'ancien chef de l'État a passé son grand oral avant l'Assemblée générale de l'ONU. Désormais se profile l'épreuve la plus cruciale, convaincre le Conseil de sécurité. Interview avec président Diomaye Faye, Martin Faye daan na ci àddu. Le chef de l'État dina accordé tey jii ab interview samedi ci ñaari télévision privée Walf TV ak TFM. séance bi nag ki nga xam ne moo koy modéré mooy le directeur général de la RTS Pape Alé Niang, waaye journaliste yu chaîne publique yi nag ñoom ñi gisuñu leen ci, dañoo absent de la rencontre. loolu yi moo tax kon nag Martin Faye ci boppam nekk ku doon liggéeyee ci chaîne publique yi nag di àddu ci boobu leen mbir. mun nag ce dernier s'offusque de ce qu'il qualifié de mise à l'écart de la RTS. mun nag bu fekkee maa ngi kontaan ci initiative bi maa ngi protesté fermement sur la forme confiée à la RTS service public. Le seul rôle de modérateur sans lui permettre de poser une seule question est inadmissible. maanaam jox RTS moom rôle modérateur te ma yokk mu posé benn question mu ngi loolu moom lu kenn mënta nangu la. Pour Faye nag le droit ou le privilège d'interroger le président ne doit pas se limiter à 2 journalistes ou télévisions privées. Où est la presse écrite? Où sont les radios? Où sont les web médias? mu ni an fan la presse écrite bi nekk, fan la rajo yi nekk, fan la web médias yi nekk. lu tax ñu jël ñaari journalistes rek ñaari traite leen ci tànn. Et surtout pourquoi la télévision publique qui appartient tous les Sénégalais est réduite à un rôle d'user, s'interroge-t-il à d'un ton indigné. mu ni man la moo tax télévision bi nga xam ne moo télévision publique moom bokkul ci ñi nga xam ne ñoo war a jël président, ndax la ci am mooy Pape Alé Niang ci boppam modérateur képp la. Pour Faye nag le droit ou le privilège d'interroger le président ne doit pas se limiter à 2 journalistes. kon Martin Faye ba tey nag mi ngi yuuxu ci li ñu jàpp ni copinage médiatique la, maanaam jël say xarit rek indi leen. ba tey ci loolu mi fàttali nag la pluralisme ne saurait se limiter à 2 chaînes privées. Elle demande ainsi une diversification pour la prochaine avec évidemment une place pour la RTS 1. di ñaan ngeen abonné activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi. jërë ngeen